nga baax léegi ëllëg nga dal di yàqule bu nawoo sa doole ba tax nga gaaw a laale ku yegg si man ko faale te nga saxoo di baale doole du rëy ne maamul te rafetal sa nekkin yow deen baale ba ñëwoone sa doole bul jël yow sa doole xal di ko xeexe sa doole dimbali ci jaam ñi jaay doole baaxul ab si ku mu mën a doon bul kañ sa doole ba di ko tiitaroo ngay bés a ngi si bés te faawu bés bi yegg si ñu nekk li dëgg si def si te yam nga xel yi ñu doole du rëy fas wa dafa naagu ne mbaam ma maa la gën a gaaw booy daw da ngay yéex te man damay gaaw fas wa di njëkkal ba far dugg sa teen bu dul woon ak mbaam fas wa des sa teen doole du rëy ne maamul te rafetal sa nekkin yow dee baane ba ñëwoone sa doole bul jël yow sa doole xal di ko xeexe sa doole dimbali ci jaam ñi waaw sa doole sa doole sa doole bul ko xeex sa doole sa doole sa doole bul ko xeex jaay doole sax wóorul ndax kenn xamul foo yi mujjee yaay doon sax wóorul ndax kenn xamul foo yi mujjee waaw waaw bul naa du si sa am àdduna mën na laa yuy ak mën na dëkkul fenn waaye doole ji ci biir ba kenn mënu ko ootiye bu xaasee joo yaa moom yee lu ñëw daan seetal la ilaha illallah waaw ngeen di mbalax neex na lool ci fii tey la tey fii tey la fii tey la sa yaa ngi yëngu fii tey la ak yu sundu fii tey la waaw waaw li ci ji bëggee jigu ci leneen bëggeel gu wóor wane doole bu ko deful si taa ni dugg ca seetal doole gi ci biir bëggee loo ci wax kenn mënu ko ootiye bu xaasee